Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma ginnaaw bu ñu musoo ci seetaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam manoon nga ma tey sant Cheikh Khadim radiyallahu anhu di ñaanalit ni ko sëñ Ahmadou defee di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi tànd ak wér di siyaare bu baax kilifa ak barab bi nga xam ne moom lañ ñëw ci am pencam tey mu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér te mott si mboolem yéene yi nga xam ne rek am na ko ci toolu sëriñ bi di siyaare bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen fekk ci jotaay bi ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko jox wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox di teg siyaare boobu rek ci loxool suñu kilifa sëriñ Modou moom Cheikh sëriñ Modou Baara moom Cheikh Abdou Lahad di siyaare bu baax a baax rek suñu kilifa yi nga xam ne yëpp sëñ Baara Laat ak ñëpp ñi nga xam ne rek suñu kilifa lañ ñu xam leen bu baax te xam ne rek ci ak mbaax ak yiw di siyaare bu baax it kuréel gi nga xam ne ñooy taxawal lu am solo lii muy waa Safinatul Aman te ñu ànd kook suñu sëriñ suñu ustaaz di sëriñ Bachirou Thioro muy ku baax moom it koo xam ne ci yëngu ci xam-xam ak lu yitteel yoon wi rek ci lañu ko xam bi suñu borom bëggee dimbale ba ma teew ci jotaay bi ci loxoom la ko jaarale ñu koy siyaare bu baax a baax ma ñëw ànd ak sama sëriñ bu baax bee nag sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdou Aziz Bara di sama wala réewu yàgg a yàgg di sama sëriñ ni mu koy waxee di ku baax a baax ñu ànd ñëw ci barab bi may siyaare bu baax it sëñ Mouhamed Dieng mi nga xam ne wax dëgg ñoo àndoon dem Maroc doon fa sàkku ji xam-xam moom it muy ku baax di ku yiw lool di siyaare mboolem rek kilifa yi nga xam ne ñu ci jotaay bi ni sëñ Mouhamed wax ne ñu yëkkati ay kàddu yu jëm ci sëriñ bi ak weeru koor muy lu am solo loo xam ne moom nii mu ko tàmbalee rek daanaka luñ ci dolli rek day daal di doy sëkk sëriñ bi ak weeru koor nag mënees na ko waxtaanee ci anam yu wuute moo tax xam naa ne waxtu wi ginnaaw xat na ak tënk rek lay mën a doon ngir njëkkanteeg waxtu wi tuuti ci njëlbeen rek kon danaa ji ma wax ci weeru koor ci boppam rek wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko moom ci boppam ñaareel bi ñu wax nag ci moom sëriñ bi nu mu ko daan dundale ñetteel bi ñu wax ci ay ndénkaan yoo xam wala ay digle yoo xam ne sëriñ bi digal na ko njaboot gi ngir bu weeru koor ñëwee ñu di ko bàyyi xel ngir mën cee jëlee ay jëriñ ca mujj ga nag bu fekkee waxtu wi des na ñu mën cee dolli aslëf loo xam ne rek ci ay mbaax ay may yoo xam ne suñu borom defal na ko sëriñ bi ci biir weeru koor wi ci njëlbeen gi rek te mooy wax weeru koor wi wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon loolu day doy sëkkal ak ñu xam sëriñ bi ni mu jàppee lislaam moom ci boppam sëriñ bi ci boppam lépp lu lislaam fonk da koy fonk te du ko fonk yem ci fonk ko waaye da koy fonk ca boo xam ne day àgg ca njobaxtan nga loolu taxoon ba li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon ci koor nga xam ne jëlale naa ni mu bokkee ci ponki lislaam yi nga xam ne yu munta ñàkk la waaye mbaax gi ci ne yiw wi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggoon na ci wax jullit ñi ne leen suñu borom saa bu koor gi ñëwee day xool jaam ñi ni ñuy baax loo ni ñuy jëfee lu baax mu ne malaayka yi xool leen sama jaam ñi lee ñu nekkee lépp man rek lañ ciy dàkk sama bëgg lu mel ne li muy def ci yow mu arafa ne da koy def bu weeru koor ñëwee ba yonent sallallahu alayhi wa sallam daan wax saxaaba yi ne leen na ngeen fexe ba bu weeru koor ñëwee suñu borom fu mu leen xoolee di gis ci yéen lu koy bëggal kon loolu rek tax na ba sëriñ bi fonkoon lool jëmmi weeru koor bi ci boppam rek nga xam ne fonk na koor lool ba nga xam ne koor yi ngàttal ñi yëpp niñ ko xamee mboolem ñi jaari sëriñ bi fësal nañ sëriñ bi ne moom
mboolem koori ngàttal yi ak alxamis ak àjjuma ak alxamis ak altine yëpp da ko daan woor moom ak mujj gi nag nga xam ne toog na diggante bu yàgg boo xam ne day mel ne koor gi da ko far dëkkee rek loolu koor la rek ci jëmmi koor ci boppam weeru koor nag doog a ñëw mu fonk gi mu ko fonkoon fonk gi mu ko fonkit bëri na ci anam yu bari yoo xam ne mën na cee feeñ bi ci gën a fës rek mooy jàppewu ko woon rek luy ñëw di dem noonu koor goo xam ne buy ñëw lu mel ne nit ñi niñ ko gisee léegi nga xam ne bu ñu ñëw daanaka dañuy xaw a stressé sax ngir jàpp ne koor gi dañuy dee jafe-jafe wala dana metti waaye buy ñëw moom dafa mujj jàppewoo ko weer wu ñëw waaye gan guy ñëw la ko jàppe gan gu màgg guy ñëw gan gu tedd guy ñëw gan goo xam ne buy ñëw ñëwut noonu rek di gane si waaye day indaale sërica boo xam ne des cee war a profiter ba jot ci bala moo dem moo tax suñu gisee ci ay mbindam dañuy gis sëñ bi mu bari lool lu ñuy wax ay ramadaniyaat yoo xam ne ci weeru koor la ko tënke yi ci weeru koor la ko bind yi ci weeru koor la ko jëme yi ci gën a fees bokk na ci ñaari xasida yooyu nga xam ne mooy yaa xayra dayfin ak yaadal bushaaraati nga xam ne ñoom li tax ñu gën cee fees njëkku ñu ci mujj ñu ci waaye li tax ñu gën cee fees da cee bokk rek mooy jamono ji ko sëñ bi bind ak fi mu ko fekk ndax da koo bind bi mu nekkee ci géej gi bind ko it foo xam ne ci ak tumuranke la ko fekk foo xam ne ci wéet la ko fekk foo xam ne moom rek moo fa nekk bind googu mu ko bind foofu ak jubluwaay ba mu ci amoon moo tax ba xaside ràññi ko lool ci biir yi nga xam ne rek sëñ bi bind na ko ci jëmee ko ci weeru koor yaa xayra dayfin di koo xam ne neen da koo bind bi weer wi di tàmbali ngir di ko ci tatagal di ko ci teeru di ko fas yéenee wax rek ni mu ko fas yéenee ganale bañ demee bay wori ca bisu talaata ba mu def yaadal bushaaraati di ci gunge koor gi ak nag di ci feddaliwaat diggante ak boromam laxasaayam ak di jël léppam di ko jébbal suñu borom subhanahu wa taala muy xasida goo xam ne sëñ baa ngi ko bind ci ñetteelu koor gi ko fekk ci géej gi ci Mayumba foofu la ko bindee muy bu am solo du ñàkk ci biir ñu dellusi ci kon sëñ bi fonkoon na loolu jëmmi weer wi teeru googu mu koy teeru kon nga xam ne buy ñëw day jàpp ne gan gi gën a am gi mu gën a fonk am na ku ko doon jàngal xasida xam ngeen sëñ Mahmoud Fall moomu bi ko sëñ bi jàngaloo ñu xasida gi bis yaa xayra dayfin bi mu jeexee nee na ko jàngal yaadal bushaaraati bi mu ko jàngee mu ne ko ñaari xasida yi mu ne leen ñaari xasida yi maa ngi ko bindee ci géej gi te fu ma ko doon bindee day gii dama ko teeroo weeru koor wi gii ma gunge ko waaye diggante ñaari xasida yi muy fi ma waxee yaa xayra dayfin ba fi may waxee yaadal bushaaraati gisuma fi luñ togg ci cin gisu fa lan ak lekk boo xam ne dañ ko togg ci cin nga xam ne weer wépp rek da ko tàllal moom mu wéy rek moo tax sëñ Basiru sax day wax ne ndoxam kese rek la sëñ bi doon jëfandikoo ci biir weeru koor woowu yépp dana def daal léeg-léeg rek mu dagg ci xobi garab yi sàqami tuuti jàllale ko ak ndox mu jàll ngir rek def li sunna digle ci koor gu metti googu kon ci la ko wooree te woor ko ci ngor woor ko ci ak njullite woor ko ci taatan leer bi nga xam ne moo jóge ci suñu borom subhanahu wa taala ba boo gisoon mbind mi te waxuñ la lii sëñ bi wax sax da ngay jàpp ne rek mi ngi ko bindee ci biirum njabootam mi ngi ko bindee foo xam ne njaboot gépp a ko wër lu mu soxla ñu defal ko te mi ngi ko bindee foo xam ne gisul kenn koo xam ne ab jullit la sax bay gis ku bokk ci ak njabootam kon loolu fesal na bu baax fonk nga xam ne fonkoon na ko waaye fonk gi aju ko ci mu ne ci bii ci ak xat-xat wala mu ne ci am peex beneen bi ci topp mooy xasida yooyu ni ko sëñ Basiru di fësalee rek ne sëñ bi kuy jàngat ak muñam rek ñeneen na xasida yooyu day nañ ci sëkk ci nga xam ne sëñ bi bu suñu borom taxawee dootu gis lu yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na suñu borom defaloon na ko tawfeex ba moom sëñ bi ba fu jaamu yàlla yi taxawee dootu yëg bi leen mettit xam ngeen ba ci am na ay xeeti tawat yu ko doon dal sax yoo xam ne ñëpp seere nañu suñu borom mu jël na ko defal tawfeexu bu julli jotee moom day mel ni ku wér bu jullee ba noppi tawat gi dool toogi desiwaat nga xam ne loolu dafa mujj mel ni majbulun alayhi koo xam ne suñu borom da ko mooñaale muñ googu noonu rek radiyallahu anhu arda sëñ Basiru wax na lu bari ci loolu kon sëñ bi noonu la ko doon teeroo muy xasida yoo xam ne it fes na bu baax sëñ bi ni mu jàppee weeru koor ak xéewal yi nga xam ne ñu ngi ci waaye yemul foofu ba ci métti yoo xam ne dal na ko ci biir weeru koor googu it yu bare bari da ko topp ba ca korite gi sax wax na ne bi mu xëyee di julli ku mu àndal julli sax amu ko foofu mu nekkoon. buñ ñëwee ci xasida gu njëkk gii di yaa xayra dayfin nga xam ne ku bëgg a xam solo si nga xam ne weeru koor am na ko ak fi ko sëñ bi teg dina doy sëkk nga jël xasida googu rek mu yaa xayra dayfin nga xam ne xëy na fukki bayt ak ñeent rek la waaye sëñ bi fesal na ci bu baax wàccuwaay bi weeru koor am ak njariñ yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor am na ko ci njëriñ gi mu tàmbalee ci wax wàccuwaay bi mu am mu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi muazaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi
ne ko yow gan gi nga xam ne yaay gën gi gan ñëw nga tey gane si ñu yaa ngi indaale mbéy yaa ngi indaale madet indaale xéewal maa ngi lay dalal nag dalal ko xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ne ko nag yàlla boo dañ di ñëw ñu di la màggal di la teral yow nag li ñu lay teralee mooy mukarraman bi taati wa sadadi mooy ci ay topp yàlla ci ak ay jëf yu baax mu fes kon ci ñetti bayit yi ne sëñ bi gan la jàppe weer wi gan la ko jàppee ndax gan niñ koy firee rek mooy koo xam ne dëkkut fi nga ne te dana ñëw ci ab diir bu jeexee mu dem te ku ne xam na ne weeru koor ay yaamam maadudaat la ñuy wax ay fan yu néew lay doon rek daal di dem muy juróom-ñeenteelu weer ci weer yi nga xam ne ci la ñuy wàññee ci biir lislaam kon gan la ko jàppee te it gan la jàppee ko it gan goo xam ne gan gu jara màggal gan gu jara teral gan goo xam ne buy ñëw day indaale xéewal day indaale mbékk gan gu màggale gu jara màggal ne ko gan goo xam ne yàlla nga baa yàgg a ñëw boo ñëwee ñu di la màggal suñu borom màggal la ku xam lu màgg rek dina la màggal te xam ngeen màggaayu weeru koor yu bare bare la bokk na ci li ci njëkk mooy alxuraanu karim gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko wàcce ci biir weeru koor ndax alxuraan dañuy wax ne wàcc na ay wàcc yu wuute wàcc na jóge ca suñu borom subhanahu wa taala ñëw ci allahul mahfuz muy ak wàcc alxuraan jépp benn yoon ñëw ci allahul mahfuz jógewaat foofu ñëw fi ñuy wax baytul izza jógewaat foofu nag yonent Sayyidina Jibril di ko fa jëlee di ko indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diirum ñaar fukki at ak ñett nga xam ne mooy waral sax diggante nazala ak anzala gi ñuy wax ci alquran saa buñ ne anzala rek mooy benn yoon lañ ko jël wàcce ko benn yoon muy inna anzalnahu fi laylatil qadr ci genn guddi gi lañ ko jëlee ci allahul mahfuz wàcce ko benn yoon bokkut ak wàcc yi nga xam ne ay toq la doon def di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wàcc gu yooyu yëpp ci biir weeru koor la am ba ci wàcc gu mujj gi sax ci biir weeru koor ci la tàmbale woon kon loolu tax weeru doon weeru màgg ndax li ñuy wax laylatul xadr ci la ko suñu borom def subhanahu wa taala muy loo xam ne bi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee suñu borom def ñoom duñ dund lu bari suñu xeet wi ku ci dund téeméeri at mooy dund nga lu bare bari loolu boo ko comparé ñi ñuy jiitu woon loolu lu néew a néew la ndax daan nañ dund lu bare bari ba dund lu jege junni at ba lu ko ëpp bi mu demee noonu nag te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sax aw xeetam li ci ëpp diggante juróom fukk jàpp juróom-ñaar fukki at la ñuy dund gis ngeen suñu kilifa yi fii romb ci juróom-ñaar fukki at ak juróom sax mel na ne yombu leen lool mbaa kooku ci romb ñaari léeg-léeg mën naa jege téeméer bi mu demee noonu suñ borom bëggoon lu mu fayee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu defal leen kon loo xam ne xeeti promotion lay doon loo xam ne seeni fan du gudd waaye dinañ ci mën a dabu ñële nga xam ne ñoo leen gënoon a gudd fan mu defal leen laylatul xadr ci biir weeru koor ne leen nag xayrun min alfi shahr moo gën junniy weer ñu xool junniy weer ne mën na juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp mooy mu ne leen xayrun min alfi shahr su ngeen ci jaamoo yàlla ci guddi googu li ngeen ci jëlee ci ab yool mooy ëpp bu ngeen toogoon di jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett yooyu noonu nga xam ne ko nit ki bu fekkee benn yoon weeru laylatul xadr googu noonu su ci jaamoo yàlla ñu nangu ko day am yoolu jaamu yàlla bu dundoon juróom-ñett fukki at ak nangam mu fekke waat ko beneen yoon muy téeméer ak nangam nga xam ne diggante bu gàtt day mën a dab ñële ci ak jaamu yàlla te ci diggante bu gàtt ci la dund moom kon mu bokk ci jagle yi nga xam ne suñu borom da koo jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tax ba weeru koor wi amaat màggaay bu mag a mag moo tax gis ngeen sëñ bi sax wax na ko yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa ragadi kon loolu fësal na bu baax it màggaay gi nga xam ne weeru am na ko te loolu la sëñ bi di junj ci bayit yooyu noonu kon ci tënk foofu rek fësal na ci bu baax ne weeru doonee weeru màgg mu wéy moom sëñ bi di wax njëriñ yi nga xam ne nag mi ngi ci biir weeru koor gi mu wax ko lazilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi yàlla boo dañ yow weer wi di ñëw boo ñëwee di far suñuy bàkkaar yàlla boo dañ boo ñëwee rek saa boo ñëwee far suñuy bàkkaar te xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na lu mu wax ci weeru koor niñ ciy far ay bàkkaar wax ne saa bu ñëwee bu guddee dana am suñu borom malaakam muy wax loo mu jug ne yow mi daan def lu baax gënal góorgóorlu yow mu daan defu safaan dëppal nee na ba fajar di jot day wax ne bu ku jéggalu suñu borom jéggal ko kuy ñaan suñu borom may ko te xam nga ne waxtu yi sëñ bi jàngale ne danañ ci nangu danañ ci nangu ñaan bokk na ci nit bu woole bay dog musaafirin wa saa'imin lil fitri loolu am na ci Masaalikul Jinaan yaakaar na nga xam ne nit ki saa bu wooree ba ngoon sax dañ koy buy ñaan dañ ko koy nangul waaye mu doon loo xam ne day far ay bàkkaar te xam nga Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne ajjuma june ak moroom ja julli juróom gu ne ak moroom ja ramadaan gu ne ak moroom ja saa bu ci nit ku wattandikoo bàkkaar yi mag yi yu ndaw yi dañ ko koy jégal bu ko jégaluwul sax muy aljumaatu ila aljumaa wa ramadaan ila ramadaan wal faridatu ila al farida mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibatil kabaa'ir ak yu wuuteeg yooyu ci ay ahadis yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci koor ni mu doone luy jégalee bàkkaar doy na ci rek li mu wax ne
ki perte dëgg mooy ki weeru koor ñëw ba dem te jéggaluñ koy bàkkaaram ne ki perte dëgg jullit bi nga xam ne perte na mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem tey bàkkaaram suñu borom jéggalu ko kon jamono la joo xam ne dañ ciy jéggalee bàkkaar waxaade awtaarin mooy ngay ñëw di faj suñu aajo te weeru koor weer la woo xam ne bëri na ci waxtu yoo xam ne saa bu ci nit ñaanee suñu borom da koy nangul ñaan kooku noonu ak yurut yooyu yum tudd ci njariñ yi nga xam ne weeru koor am na ko wa saafidan kulla shaytanin bima maahu wa mudhifan li zawil ihsani bi safadi saa boo ñëwee di ñu tënkal seytaane tënk googu tax ba képp ku bëgg lu baax mën a yomb ci yow te xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne saa bu weeru koor ne accès rek dañuy tënk seytaane ba weer wi di jeex du mën a yàqal julli ñi dara moo tax sëñ Basiru nee na sëñ bi bëri na lu mu daa def bu weeru Sha'ban ñëwee du toog ci ab jotaay lu dul dina wax lii ne na ngeen bàyyi xel ne kat seytaane xam na ne weeru koor waa ngi ñëw te bu ñëwee dañ koy tënk moo tax ba jamono ji day profité ngir ma jëfandikoo baatu profité bi rek day waaj daal jamono yi ngir njëkkante ba bu weer yu ñëwee buñ ko tënkee fekk defoon na lu bare bari jamono ji lay fexe ba wut ay jiwu di ko sànni ci xoli julli di sàggan yépp ba nga xam ne ci Sha'ban muy baraxlu bu ko ci defee bu ñu àgg ci weeru koor dina fekk mu tàmbalee jebbi ne na ngeen fuglu bu baax te waxtandiku te sax ci tuub ndax lu dul loolu comme ko sànni ci xolam rek bu koor gi ñëwee dina am jafe-jafe ci buddi ko bay mën a taataan leer yi nga xam ne mooy jóge ci suñu borom subhanahu wa taala kon loolu it bokk na ci ngëneel yi weer wi indaale muy saa bu ñëwee dañuy tënk seytaane loolu tax ba sëñ bi na ko yàlla boo dañuy di ñëw saa boo ñëwee rek di ñu tënkal seytaane moomu kon yooyu yëpp di ci wax dal gi nga xam ne jullit ñi danañ ko am saa bu weeru koor ñëwee muy ala bi zikrillahi tatma'innul xulub yooyu yëpp kon daf ci fësal fonk boo xam ne fonk na weeru koor doy na ci rek li mu ko wax inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarhiban bila adadi gi sëñ Muhammad wax sànq washhad bi hubbika hubba zaati mooy sa jëmm rek laa bëgg bëggatuma la sax doonul dama laa bëgg ngir njariñ yeeg yooyu yëpp waaye jëmmi weeru koor rek la bëgg jëmm ji noonu rek kon ci tomb bu njëkk bi liñ ci tënkee mooy sëñ bi ni mu jàppee woon weeru koor mooy gan gu màgg la ko jàppee ndax màggaay yi ci suñ borom def gan gu tedd ngir teraanga yi ci suñ borom def waaye gan guy indaale sërite bu mag ngir njariñ yooyu nga xam ne da koy indil jullit ñi ci fari bàkkaar ci faj aajo ak ci defar seen mbir biir ak biti ñaareelu tomb bi nag mooy sëñ bi moom nu mu daan dundalee weeru koor woowu yii bi ci jiitu mooy ni sëñ Basiiru wax ne saa bu weeru jubaan moom sëñ bi ci boppam danañ gis jamono ju ne muy wàcc mel ne kuy séentu gan gu mag gu ñëw ba ñi ko xamoon sax xëy na xamoon nañ ko ci ne minoon nañ ne saa bu weeru jubee loo ko wax mu ne ba gan gi ñëw taluñ dara ndax gan gi ñu séentu su weer yi bëgg a jeexit loo ko wax mu ne la taluñ dara ndax gan gi ñëwoon bay dem te ñëpp seetlu woon nañ ko ci ne biir weer yi moom sëñ bi lépp lu mu daan def ci lu baax da koy gën a yokk lépp lu mu daan def ci dimbale nit ñi it ci biir weeru koor yi ci la koy gën a yokk moo tax sëñ Basiru day wax ne wala loolu sax jëmmi sëñ bi ci boppam rek day wax ci biir xasida gi ne ni muy waajalee weeru koor mooy bokk na ci tuub li mu wax ne ci biir xasida gi ne ko ilayka xat tubutu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad lii bi tarki dadi yow weeru koor kat na nga ma seereel ci suñu borom ne tuubaloon naa ko ca baraxlu mu sha'ban bi muy rajab muy ndey koor bi sha'ban ñëwee di baraxlu yeesal naa tuub googu ñëw nga tey jii maa ngi yeesalaat tuub googu ma tuubaloon suñu borom subhanahu wa taala te xam ngeen tuub suñu borom tuub moom kenn du ko wees fi diggante ak moom donte li ñuy tuub mën naa bañ a bokk ndax li sëñ bi wax wa tawbatul mushahidina tajri min ghafalatil qalbi xawfa zajri ne nit ñu baax ñi léeg-léeg xef ak xippi sax ñu xalaat ci lu dul yàlla loolu dañ koy tuubal seen borom subhanahu wa taala waaye lim ciy déggee rek mooy bu weeru ñëwee daal dina gën a feddali ak laxasaayam moom sëriñ bi ak it di soññu njaboot gi ci ñu bàyyi xel bu baax a baax di waajal koor googu ci ay jaamu yàlla ak jëf yu baax daana leen soññu kon ci loolu gis ngeen za tawbatin fika aidan maadiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër gi di ko liggéeyal sëñ Basiru nee na sëñ bi fonkoon na koor fonk boo xam ne du liggéeyloo ku wulul woor moom koor gi bu ñëwee ku woorul sëñ bi du liggéeyloo waaye ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyloo it lépp lu mu leen daan defloo bu koor gi ñëwee da koy yokk ba ci ñi koy jàngal alxuraan sax lim biñ daan jàng bu ñëwee da koy yokk nga xam ne nee na lim fi jublu mooy du bëgg ñoom li ñuy wax faraax ci biir koor gi du bëgg ñoom wenn waxtu woo xam ne dañ koy toog loxoy neen duñ def dara balay tax ba ñi daan bind kaamil da leen di yokkal li ñu daan bind ñi daan durus dañuy yokk li ñu daan durus ñi ne ci yeneen xidma yi it day yokk liñ ko daan liggéeyal ngir nee na bëggut ñu am wenn waxtu woo xam ne duñ ko def dara bu dee jëmmi
biir aajo nit ñi nee na jëpp aajo ju waaye indi ci koor gi moom boo ñëwee mën ngaa rafet njort ci ne bu dul mbirum àdduna boo ñëw sëñ bi di ko faj ci saasi. nee na bernde yi sëñ bi ci boppam moo ko doon taxawul boppam ndogu yi nga xam ne dañ ko tàmm léegi di ko joxe ci barab yu bari sëñ Basiru nee na kër sëñ bi ni ñu daan joxee ndog yi yow sax dalay yéem lii nu mën a nekke ndax nee na xeeti lekk yu wuute yi bariwaay gi naan yi nee na ci nii ataaye kafe yi sax sawara si du fay lu dul bu ñu demee ba lekk arab mooy bu ñu demee ba fajar jot rek waaye bu dul loolu taal bi moom du fay benn yoon. nee na sëñ bi bu dee kilifa yi nga xam ne dañoo ñëw ay dal lañ leen defal yu wute léeg-léeg sax sëñ bi mooy demal boppam ci ñenn ñi ngir bégal leen léeg-léeg mu wol leen ñu fekk si ko léeg-léeg mu yónnee leen ay bernde fañ ne waaye nee na sëñ bi ci boppam mooy taxawul boppam moom bernde yi nga xam ne dañ koy joxe ci biir koor gi. nee na sëñ bi daal weeru koor lañ xam ne moom laa yaxtajibu illaa naadiran weeru koor daal nga xam ne sëñ bi moom daanaka moom mën nga ne weeru koor sëñ bi du fot jamono june boo ñëwee di mën nga koo gis. nee na waxtu yu néew rek da ko gis ci weeru koor ngay am ci weeru koor gi yoo xam ne sëñ bi day ne ci biir day fatu waaye loolu loolu moom jamono june boo ñëwee rek mi ngi ci biir mbooloo mi di jàngale wala muy fàttali wala muy soññee wala muy def yu mel noonu. kon loolu di wane ne it ne weeru koor weeru mat a fonk la rawatina ci dimbale ñi nga xam ne dañ ko soxla. ci biir loolu it wàllu tab sëñ Basiir nee na sëñ bi bokk na ci ni mu daan dundalee weeru koor yi mooy gën a di def li ñuy wax sadaqatu wal infaq te xam ngeen ci wax na sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ama tasadduqu ma al infaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi mooy joxe ci yoonu yàlla ak di saraxe sëñ Basiir nee na sëñ bi moom ak tabam jamono ju ne tabe woon na waaye bu weeru koor ñëwee ci lay yokk te xam ngeen loolu da koo roy rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Seydina Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ne yonent sallam moo gënoon a tabe ñëpp waaye bu weeru koor ñëwee ci lay gën a tabe ba mooy gën a tabe sax aw niir woo xam ne day taw te xam ngeen aw niir buy taw du xàmmee fu wow ak fu tooy ak fu soxla ndox fu ko soxlawut day taw rek benn yoon. nee na bu koor gi ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay mel ci day gën a tabe loolu sëriñ bi mel na ne loolu royoon na ko ci ba niir ko ci loolu ba sëñ Basiir nee na koor gi moom ku fi indi te ju mën a doon boo ñëwee nee na day mel ni sëñ bi daal jàpp na ne bu xeeti jaamu yàlla yi jàllee ak naafile yi leneen waxtoom wépp rek da ko doon jëmale ci di joxe alal. wàllu alxuraan ji nee na sëñ bi da koo gën a fonk ba nga xam ne ñi koy bindal alxuraan day yokk li ñuy bind ñi koy jàngal alxuraan it muy ñooñu nga xam ne mooy daaray kaamil ji nga xam ne sëñ bi laata muy dem ci géej gi la ko tàmbale woon xëy na bi mu ñëwee nag ci la ko nosaat ci nos gu mujj gi waaye sëñ bi fi mu ne daaray kaamil ji laata muy dem ci géej gi la ko tàmbale woon ba bi mu demee maam Thierno moo ko wéyal donte maam Thierno ci dolli salaatul mun jéeg yooyu mooy loolu ñuy wàññi ci xooxi bu yi muy junni gi ñuy def noonu suba ngoon loolu maam Thierno ko ci dolli ginnaaw sëñ bi ñu wéyal ko bi sëñ bi ñëwee waaye nee na ñooñu ko doon jàngal kaamil nga xam ne ñeenti kaamil lañu jàng ci bis bi nga xam ne sëñ bi danaan leen ñaar yi nañ ko ci ñaanal benn bi nañ ci ñaanal seen bopp beneen bi nañ ci ñaanal mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf ak fu ñu mën a ne loolu muy wéy ba jamono jii nii loolu nee na bu koor gi ñëwee ñoom ñëpp liñ doon def sëñ bi da ko yokk ngir màggalee ko weeru koor yi nga xam ne ci la ñu nekk. naafile yi nee na mooy wutal boppam ay naafilakat yu mën a naafile yoo xam ne sëñ bi daan na ci tànn lool ñoo xam ne njàng mu set njàng mu wér la ñuy njàng mu set te wér ñëpp mën a dégg di ko xam moo leen tànnal boppam ñi nga xam ne ñooy jiite naafile gi te nee na it di leen taxawu gu mag ñoom imaam yooyu ba nga xam ne kum ci jox tey day mel ne fàtte woon na lim la joxoon démb bis bu set mu jox leen te lu mu leen jox tey day mel ne fàtte woon na lam leen joxoon démb ba nee na imaam yi naafile ji moom bu koor gi jàllee daanaka mën naa toog diir bu yàgg boo xam ne du soxla ko jox dara ndax ndimbal lu bari li nga xam ne sëñ bi dina ko def yu mel noonu it ay buntu la yoo xam ne yu mat a jëf yu baax la yoo xam ne ñii taxaw yu mel noonu jamono ji ci jàkka yi war nañ leen di geesu bu baax buñ tollee fii ci jëf yu baax yi nga xam ne dañ koy def rek ngir di ci séntu ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala kon loolu it sëñ bi daan na ko fonk bu baax a baax muy naafile yooyu nga xam ne gis ngeen Abdullah ibn Abi daan na jiite ci njaareem Sajjaad daan na fa jiite mujj gi Abba daan na fa jiite ak ñu dul ñoom sëñ Basiir nee na bu dee jigéen ñi sëñ bi saa bu jullee gee ba noppi ci jàkka ji day bàyyi imam bi mu jiite mbooloo mu demaat ci biir kër gi moom sëñ bi taxaw ci biir jàkkaam jooju yenn ci jàkkaam ji ci biir na ci mihrab bi jigéen ñi ne ca gannaaw ñoom di julli duñ ko gis nag waaye moo leen di jiite muy waa barzaq yi ak jigéen ñi ne ci biir kër gi nee na am na yenn jigéen yi murid yi sax danañ ñëw di barkeelu si ci jullit sëñ bi nga xam ne naafila gi sax moo koy jiital boppam moom ci boppam moom it sëñ bi ci biir kër gi loolu di fësal bu baax solo si nga xam ne rek sëñ bi joxoon na ko alquranul karim jox ko weeru koor ci yokk ay jaamu yàlla am saa bu ñëwee kon loolu it fes na ci bu baax a baax sëñ bi ni mu fonkee alquranul karim ak ni mu fonkee weeru koor muy loo xam ne lu mot a bàyyi xel la ci jamono ji nga xam ne
ci la ñu nekk. ñetteel bi nag di ñetteelu tomb bi mooy ay ndénkaan wala ay digle yoo xam ne sëñ bi dana koy faral di digle ci biir weeru koor gi ngir ñu war koo bàyyi xel. bi ci njëkk mooy lépp loo xam ne koor gi saa bu koor gi ñëwee sëñ bi daana soññe ne képp koo xam ne nekkul ci koor sax te bëggul yoolub koor na fexe ba jamono ju ne di téye làmmiñam ci lépp loo xam ne amul njëriñ. su ko defee suñu borom dana ko bindal yoolub koo xam ne dafa woor man araada ajra siyaami wa huwa muftir fal yumsik lisaanahu an kulli ma la faidata fii. képp koo xam ne rek bëgg nga jamono ju ne nga am yoolub koor fexeel ba sa làmmiñ doo ci tudd lu sa yoon nekkul mukk. te xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. bokk na ci diine ju rafet ci ju lislaam ju mat sëkk mooy nit ki lu yoonam newul mu bañ caa dugg. lu yoonam newul mooy lu ko amul njëriñ rek loo xam ne xool na ne lii ci digganteem ak boromam amalu ko ci njëriñ. moo tax sëñ bi daal na leen soññ bu baax ci xadiis bi sallallahu alayhi wasallam bii di man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc falyaqul xayran nay wax lu baax aw liyasmut te noppi ci ab safaan. noonu leen ko daan firilee moom sëñ bi radiyallahu anhu wa arda. daal na leen waxee ne leen koor ñaar la muy kooru sharia moo am ak kooru xaqiqa. ne kooru sharia moom leer na mooy koor bi nga xam ne day tàmbale ci bu fajar jotee ba jant bi di so ci bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi mboolem yi ñu xam te muy doon yu yàq koor ne loolu mooy kooru sharia gi. ne bu dee kooru xaqiqa gi nag mooy nit ki fexe ba mboolem li nga xam ne day indi ay tawati xol mu wattandik ko kem kàttanam. loolu mooy kooru xaqiqa dëgg mooy kon bëgg na leen a junj ci waxin woowu ci na leen koor yamul rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan waaye jullit bi dafa war a fexe ba xam ne koor gi garab la goo xam ne day ñëw ngir faj ko bu ñëwee. ndax xam ngeen suñu borom subhanahu wa ta'ala xeeti jaamu yàlla yi bëri na ci yoo xam ne bu koy wax dina ci tudd maqsad bi mooy jublu gi lim ci jublu ci. ndax dañuy wax ne jaamu yàlla yëpp bu ci ne rek njariñ li ci doomu aadama bi lay delluwaat nga xam ne am na ci jaamu yàlla yoo xam bu koy tudd moom suñu borom dina wax ne bii bu ngeen ko defee nangam bii ci judd. lu mel ne julli da ngeen gis inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. julli dëgg-dëgg julli gu mat sëkk day dox diggante jullit bi ak def ab safaan. nga xam ne boo gisee kuy julli ba pare muy def yenn yi rek du ci julli gi waaye moom na muy julli la war a xoolaat. gis ngeen koor la'allakum tattaqun ngir ngeen mën cee jëlee ak ragal yàlla. bu ñëwee ci azaka lu mel noonu la wax xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. azaka ni muy def mooy dana laabal seeni xol ñoom ñi koy joxe dina dindi ci ñoom ak nay ñi ñu koy joxe dina dindi ci ñoom coxor ak kiñaan ak fiiraange. muy wéy aj màkka ak yooyu yëpp jaamu yàlla yooyu yëpp suñu borom bu mu ci tudd rek dina wax liñ ci jëlee. gis nga koor mu wax ne ak ragal yàlla lañ ci jëlee te ragal yàlla mooy makaarimul axlaaq mooy jikko yu baax rek. feebar yooyu nga xam ne day dal nit ki ci xol nag sëñ bi ne dëgg kooru xaqiqa mooy nit ki fexe ba jamonoy koor gi mbooleem lu mën a indi loolu ci moom mu di ko watte kenn kàttanam. joxe ci ay misaal ne lu mel ne rëy lu mel ne yëg sa bopp lu mel ne gisal lu mel ne naw sa jëfal yu mel noonu. xam ngeen loolu bu ngeen demee ci Masaalikul Jinaan sëñ bi ab bunt la ko jagleel ab bunt muy albaabu saani bi muy woowee firrazail muy tawat yi nga xam ne kim dal wala yaasu billah bokk ne jàkk doo xam ne tawat na bokkut ak sibburoog yi nga xam ne kum dal mën ngaa xam ne kii feebar sax nga moo ko dal waaye yooyu tawati xol lay doon yoo xam ne ci biir xolub nit ko lay ne. sëñ bi jàngale ko ci anam gu yéeme ci Masaalik ndax li ñuy wax autodiagnostic mooy nit ki mën a fexe ba xam ndax feebar bi dal na ko wala dalu ko. nga xam ne bokkut ak ni mu ko jàngalee ci yeneen téere yi waaye ci misaal bu ñëwee ci ngistal danaan ngistal boo bëggee xam ndax dal na la wala déet saa boo xamee ne boo jëfee di nga yëg nangam ak nangam xamal ne ngistal mi ngi ci yow. soo ko bëggee dindi defal nii yéem sa jëf boo bëggee xam ndax mi ngi ci yowam déet del seetlu saa boo xamee ne boo jëfee di nga yëg nangam ak nangam xamal ne loolu dal na la. coxor boo bëggee da xam ndax mi ngi ci yow wala déet del seetlu saa boo gisee ko am dara koo xam nga yëg nangam ak nangam ci sa xol xamal ne coxor mi ngi ci sa xol ba mu jeex. ci muy lu am solo loo xam ne jullit bu ne war naa fexe ba xam loolu moom mu def kem kàttanam ci di yima far jikko yu baaxul yooyu nga xam ne sëñ bi nee na koor xaqiqa dëgg-dëgg mooy nit ki fexe ba sori mboolem yi nga xam ne mën naa indi yooyu ci moom. daan na leen fonk soññ bu baax a baax ba ci ndaje moom mu defoon ñoom ci njaareem ci ñaar fan ak juróom ci weeru Sha'ban bindal leen ci suuf ne shahru ramadan bind alquran daan ne shahru ramadan bu ngeen wàññee araf yi juróom-ñetti araf la ne aljana am na juróom-ñetti bunt ne alquran baa di juróom-ñaari araf la sawara am na juróom-ñaari bunt daan ne saa bu shahru ramadan mi ñëwee mu weeru koor képp ku ci góorgóorlu ci alquran mi suñ borom dina la tëjil mbooleem juróom-ñetti bunti aljana yi te dootu ko tëj mukk tëjal la mbooleem juróom-ñaari bunti sawara yi te dootu la ko tëjal mukk. mooy lim ci bëgg a wax mooy ki bëgg a texe dëgg ci weeru koor mu jaar ko ci alxuraan moom mooy yoon wi gën a gaaw leneen lu ci topp nag doog cee topp te xam ngeen sëñ bi fonkoon na ko ba àggoon na ci sax
sëñ Mat Lamin koor googu muy nettali ne dem nañ bañ ne ginnaaw suba la ñuy séntu weer wi sëñ bi woo leen ne leen weer wi tey lay xëy ginnaaw suba lañ koy séntu ne leen ne na ngàbb ay kayit ne leen kayit yi nag li ma ci bëgg mooy balaa weer wee feeñ ngeen ne ma kaamil a ngi nii ndax man ngeen ko ñu ne waaw sëñ Mat Lamin ne bis boobu bañ demee moom la ci des ci bis ba dañoo séddoo kayit yi ci ku ne xool fooy yem ak fu sa morom di tàmbaleen ngir bëgguñu kenn di bàyyi di yem foo xam ne ab espace lay am ci diggante bi nee na laata weer wi feeñ indi nañ kaamil bi teg ko ci loxol sëñ bi ku koor googu ci la doon jàngee nga xam ne fonk na alxuraan ba di bind lu sax ab kaamil boo xam ne da koy bind ngir jëmmi weeru koor rek mu di ci durus moom sëñ bi radiyallahu anhu wa arda kon fonk googu mu fonkoon loolu moo tax mu bëgg leen a xamal ne leen ku bëgg a texe ci biir weeru koor jaar ko ci alxuraan mooy li gën a gaaw te xam ngeen loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bu ëllëgee yowmal xiyaam weeru koor ak alxuraan dañuy def ay jëmm ñëw ci suñ borom léeg-léeg nit taxaw nar am ay jafe ñu ne ko kii kat ñu ngi lay ñaan nga tinnuñu ci moom rus ñu ci moom ndax bañ nekkee ci àdduna daan nañu toppatoo kon alxuraanul karim toppatoo ko ak fonk ko ci biir weeru koor bi sëñ bi daana ci soññee bu baax a baax daana soññee it ci ñu xam ne lépp lu ñuy sàkkoo ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ñu jaar ko ci biir jaaree ko ci koor boobu mooy li gën amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama ne na nga xam ne kat nga sàkku ngërëmu suñu borom sàkku ay xéewalam nga jaar ko ci koor rek bokk na ci lii bunt yi nga xam ne mooy yi gën a gaaw ba waxaale ci lenn ngëneel loo xam ne ñi woor weeru koor am nañ ko muy ne li anna fil jannati baaban laa yaqit fiihi siwa ahli siyaami faxtasib ne ndax kat ci aljana am na fa bunt boo xam ne lu dul ñiy woor duñ fa jaar suñ borom fonk na ñiy woor ba juróom-ñetti bunti aljana yooyu mu waxoon sànq am na ca boo xam ne ku dul woor doo fa jaar ñiy woor ñoo fa jaar ndax yéen son sax moo wax ne aljana dafa am bunt boo xam ne ñi ngi ko woowee ar-rayyaan ne bu ëllëgee ba ñëpp taxaw suñ borom dana yebal malaaka mu taxaw woote ci kaw ne ana ñi daa woor bu boobaa ku ci bokkoon di nga wuyu bu ñu leen dajalee ne leen ñëw leen jaar fii ngeen dugg ci bunt bi yéen nee na ngir teralee leen jëf jooju kon te sëñ Yunus sallallahu alayhi wasallam nee na bunt boobu ku fa dugg lam yasma abadan boo fa duggee dootoo mar mukk sallallahu alayhi wa sallam njariñul koor yooyu kon sëñ bi wax na ci lu bari ba ci bégal ñi nga xam ne ñooy woor faza alladina xafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa babun lil iyam nga xam ne mi ngi ko bindee ci njaareem wax na ci lu bari ci ngëneel yi nga xam ne ñii woor ñi ngi koy am ba ca doy na ci rek la mu wax ne sa ta'lamuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la karim da ngeen a baax bay woor waaye bu ëllëgee di ngeen xam ne suñu borom moo leen gën a baax moo leen ëpp yërmande moo leen gën a mën a teral nit kon loolu it fes na sëñ bi nim daa soññee ci nit ñi góorgóorlu ci bu weeru koor ñëwee ñu gën a xam ne jamono la joo xam ne dañ ciy war a profiter ngir sàkku ci ngërëmu suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax dañuy wax ne in azuma zamanu wal makaanu azumati taatu wal isyaanu jëf yu baax yi ak safaan yi wala iyaazu billah ñi ngi ëppante doole ci jamono ji ñu ko jëf ak barab yi ñu ko jëfee xam ngeen sëñ bi jëf na lu rëy lu ne waaye yi gën a fes li tax mu gën a fes jamono ji mu ko jëfee la tey lu mel ne ñaari rakk yi mu julli ci Ndar ak ñaari rakk yi mu julli ci géej gi li tax mu fes mooy fi mu ko jullee la leneen daa mënoon a xew daal moo tax ne sëñ bi fu mu jaar rek julli na fa yooyu kon day fesal bu baax ne jullit bi jëf ji jamono ji mu ko jëf la maanaam tey lu baax li nga jëf ci biir weeru koor yemut ak nga jëf ko ci weneen weer ñaari rakka yi ne naafila guddi gu ne ci weeru koor yemut ak nga naafila ko ci weneen weer saraxe bi ngay def ci weeru koor yemut ak nga def ko ci weneen weer ba ci xasida gi ngay jàng ci biir weeru koor yemut ak nga jàng ko ci weneen weer ndax weer wi tuyaaba ji dañ koy ful ndax xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam wax na ne ci benn xadis qudsi bi suñu borom di wax ne jëf ju doomu aadama di jëf dañ koy ful li dalee ci fukk ba ca juróom-ñaari téeméer muy wéy daan ne ba mu des koor nag fa innahu lii wa ana ajzi bihi ne koor moom suñu borom nee na maa ko moom te maa ciy fayee nu ma neex rek mooy damay sotti rek mu wéy moo tax gis nga yu mel noonu sëñ bi baatu fayadaan bëri na lu mu koy jëfandikoo fu mu tuddee ramadan ci sëñ bi fu mu tuddee ramadan ñaare fayadaan la koy daanele mooy bi nga may ci weeru koor da ngaa sotti rek mu wéy kon loolu it sëriñ bi daan na ko junju ngir ñu gën a bàyyi xel ci biir weeru koor wi ci may yooyu teewul nag ci ay mbindam it li muy wax loolu ci xéewal yooyu di xaar junni jaam ñi dana leen wax ne koor gi tax ñuy wax dëgg nag du koor rek xëy lekkoo ba ngoon jot nga dog loolu taxul muy wax koor gi tax muy wax du loolu moo tax muy wax suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir nee na nga xam ne kat koor dëgg nag yemul rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan loolu ku ko jàpp rek mooy yaa ngi waru ba wax sax ne fa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa bëriwaa na koo xam ne mën naa woor ànd ak mbooloo mi waaye kooram googa
lu dul xiif ba amu ko ci xiif boobu muy xiif rek la ci am te xam ngeen loolu mooy ki nga xam ne bi mu wooree koor gi teewu koo wax lu ñaaw teewu koo jëf lu ñaaw teewu koo yàq sànq waxtoom teewu koo xalaat sax lu ñaaw te yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba képp koo xam ne bawut waxi neen ak di ko jëf suñ borom amul soxla ci mu bàyyi lekk ak bàyyi naanam googu kon koor gi dëgg-dëgg yemut ci xëy rek lekkoo naanu du loolu day mel ne sax sëñ bi mu waxee loolu day mel ne dañ koo laaj lan mooy koor dëgg-dëgg mu wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi ne koor dëgg-dëgg mooy rek bépp cër bu ne ci doomu aadama nit ki day fexe ba woorloo ko ci lépp loo xam ne mën na koo jëmee ci ab safaan maanaam ni ngay fexee ba doo lekk doo naan noonu ngay dammee sa gis ba doo xool lu araam noonu ngay dammee say nopp ba doo diglu ay caaxaan sa gémmiñ noonu ngay fexee ba doo ci wax naka sud noonu mukk te léegi lu ñu mën a fëkk ba nga yàq sa waxtu ci seetaan loo xam ne leer na leen moom waxuma tuyaa ba waaye ab safaan mën nga ca jële mooy di seetaan ci say téléphone wala télé wala ci télé bi loo xam ne leer na ne lii moom tuyaa ba du ci juddoo ci jamono joo xam ne yaa ngi xiif yaa ngi mar ngir ne tuyaa ba nga doon wut kon jullit bi yeewu dëgg-dëgg mooy jullit bi nga xam ne bu waxtu woowu ñëwee mu xool liñ ko tànnal mu jëm ca liñ ko tànnalut mu wattandiku ko képp kàttanam moo tax sëñ bi wax ne am si kaani nazari lil xaraami wal mashi wa sami ma al kalaami wa kulli fikratin razilatin kama am sakta an aklin wa shurbin olima na nga fexe ba ni nga bàyyee lekk ak naan na nga ko bàyyee dox ci lu alaam wala diglu lu alaam wala seetaan lu alaam ba ci sax xalaat bu ñaaw wa kulli fikratin razilatin ba ci xalaat boo xam ne xalaat bu juunu la sax del fexe ba saa bu toqee ci sa xel nga mus ci seetaane te jiimawul ba ci sam xel ndax doomu aadama xëy na mënut tee xelam waaye na nga fexe ba sa kem kàttan daal nga di ko def ba sa waxtu wépp moom nga jëmee ko ci loo xam ne leer na leen lii loo mën a sàkkoo ngërëmu suñu borom la subhanahu wa taala kon loolu sëñ bi daana ko junjee daana ko soññee ci ñu gën a bàyyi xel koor googu xam ne koor gi liñ ciy digge mooy ki ko woor ci anam gii nag waaye doonul ki xëy rek lekkul naanut wala sax ki xëy nelaw ba dog di bëgg a jot mu jokk kooku bu wooree ci sharia it te xaqiqa moom doonul koo xam ne ku war la ak di leen wax it ñu xam ne xiif boobu suñu borom di leen xiifloo dafa am lu mu ci bëgg a defar ci ruuxu doomu aadama bi ak ci ab xolam kon nit ki bu demee ba dogit bu mu def jëfi ndaw ko ndaa rek foog ne li ko rëccoon lépp ci bëccëg bi da ko war a dabu nag ci ngoon gi am na ñoo xam ne boo leen fekkee ñuy waajal ndogu day mel daa am lu xew daal day mel ne dafa am lu mag luy bëgg xew sëñ bi nag loolu daana ko junj ne wala tukassirul suxuur wal futuur wala tukassirul suxuur wal futuur mumtali al xalbi mumtali al batni fa tuxrama al ujur bul xadd ak ndogu bu jotee nag bul jëfandiku lu bari ndax loolu lim lay yóbbee rek mooy dina la xañ ab yool bu bëree bëri ndax loolu yomb naa xamit mooy doomu aadama saa bu biiram feesee mu tayal ci jaamu yàlla moom loolu mooy nature doomu aadama ci boppam gis ngeen ci mbind yi sax am na fu sëñ bi wax ne wax nañ ne malaaka yi sax saa bu ñu gisee murit bu sóobu mu lekk ba suur wala mu doon ku foqale dañuy jooy ngir yaram ko tabki alal muridi in kaana akul kon waxuñu xiif buy gaañ nit waaye lekk bu ëpp jëlale naa li muy yàq ci wér-gu-yaram rek waaye li muy tee jaamu yàlla nit ki rek war naa tax mu wattandik ko sëñ bi wax ne képp koo xam ne feesal na biiram ak lekk ak naan mottalee ko ay nelaw kooku mook bahima yi rek ñoo yem fa innahu maa al bahimati stawa is fatahu xayrun kasirun fatawa wax ne kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel bu baax kon yii ma wax yëpp ak yi ma waxul dina fësal bu baax sëñ bi soññee koo xam ne soññee na ko ci ginnaaw bi mu fësalee njariñul weeru koor wax na nag njariñ yooyu ne ku ci bëgg a jot faaw ci anam gii la ci jote mooy xam nga ne lii ne ci weer wi mu man lépp lu waxtu wu ñëw li si ablaat doon wax ci ne sëñ bu mag bi daana def suba gu ñëw mu sëf ko ba mu fees dell ak ay jëf yu baax ngoon gu ñëwit mu sëf ko ba mu fees dell ak ay jëf yu baax mu yóbbaale ko murit bi it wala jullit bi saa bu weeru koor ñëwee noonu la wat def fexe ba du xeeb dara ci lu baax mu yóbbaaleel ko bu xëyee lu mën ci lu baax mu def ko bu ngoonee lu mën ci lu baax mu def ko mu yóbbaaleel ko kon yii bokk na ci yi ñu sëñ bi jàngal ci bu weeru koor ñëwee ñu mën koo màngee ci anam gi te yàlla rek tax ngir man yam waxoon ca njëlbeen ga ci ay njariñ yoo xam ne weer wi dana ko indaale bu ñëwee ñu mën koo yóbbaale ma tëjee nag ci yenn rek yoo xam ne sëñ bi xëy na junj na ko ci ay ngëneel wala ay may yoo xam ne jëlee na ko ci biir weeru koor bi mi ngi tënku rek ci li sëñ Basiru wax ne sëñ bi loolu mu daj ci koor ci ay coono ak ay métit lépp bari na lool waaye suñ borom defal na ko ci loo xam ne nit ñi duñ ci tëg bët lu dul yawma tubla sarair ne bu ëllëgee yamal xiyaam ba ñëpp daje ba suñ borom wane li sëñ bi am ci koor ci lañuy xam dëgg-dëgg li ko suñ borom defal ci biir weeru koor
muy weer woo xam ne wax na ne moom sëñ bi lim doon wut lépp suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko defalee ci biir weeru koor googu muy shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil ida xadd xamaa ne weeru koor wii di sama weer mboolem lu mu doon wut dajaleel na ma ko te ci la ma suñ borom notalee mboolem samay noon tamit nga xam ne lim doon wut bari na lool waaye nee na lépp suñ borom mi ngi ma ko mayee ci biir weeru koor mi ngi ma ko defalee ci biir weeru koor wax na sax ne weeru koor suñ borom defal na ma ciy am loo xam ne kawe na loo xam ne mëne su ko amee sax ci ak jaamu yàlla yaquudu li shahru siyaam muxjila sa'yin wa xiyaam suñ weeru koor wommatal na ma wala daf may wommatal jamono ju ne loo xam ne féete na kaw jaamu yàlla ak muy ay julli ak ay koor ak yu mel noonu kon loolu lépp dina fësal ba ci alxuraan teraanga gi nee na suñ borom teral na ma teraanga joo xam ne mbooleem lu ma masa ne ci ay coono bi ma jotee ci teraanga jooju fàttale na ma ko muy li tax ba mu mujj di sant moom sëriñ bi muy jazabali jazaba shahru ramadana li karam baaxin karimin faana yéen salam ne mbooleem samay coono jeex na bis ni ki tey nga xam ne moo tax nag mu mujj wëlbati léppam lu mu daan muñ def ko ak sant ba wax ne sax muñ sant daf koo tànn ba tax fàttaliku yi nga xam ne jaar na ci ay jafe-jafe talatu ko léegi muy shughiltu bi shukuri an tazakkuri maa xad jara bayni wa bayna al-askari ne damaa dëkke sant ba taluma di fàttaliku jafe-jafe yi nga xam ne doon nañ ma ko teg ci ñi nga xam ne ñoo ma génne woon muy kon coono yu métti yooyu mu doon tal alxuraan gi nga xam ne sëñ bi wax na ne suñ borom wax na ci lu bari xam ngeen wax na ne suñ borom may na ko am na feneen fu mu wax ne suñ borom donnloo na ko am na fu mu wax ne xamal na ko fu mu wax ne firil na ko fu mu wax ne may na ko fu mu wax ne sarax na ko nga xam ne fu nit di jaar ci moom mbir rek nee na suñu borom jaar na fa moom ci alxuraan waaye nee na loolu ci biir weeru koor ci la ma suñu borom joxee alxuraan jooju ilay rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa shukuri ana ne suñu borom jox na ma alxuraan ci biir weeru koor kon nag jot na li ma dese lépp rek ma def ko muy ak sant suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne xéewal yu bari yooyu moo tax mu daa ko sant ba mujj wax ne sax léegi xéewal yi daal sonal na cant gi maanaam cant gi mi ngi def saa bu xéewal ñëwee mu sant ba mujj cant gi sonn na mooy hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taala taan si bi yooyu yi ci sëñ bi wax xam ngeen yu baree bari la ci cant gi rek anam bu ne mujj ko fa jaar ba mujj mu wax ne xeeb na cant googu mu ci doon sant suñu borom subhanahu wa taala kon yooyu yëpp ci yi ko suñu borom defal ci biir weeru koor ci la bokk na ci yi mu ko ci defal li sëñ Basiru wax ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran nee na sëñ bi mi ngi ko njëkk a defee fii ci biir Tuubaa gi ci biir weeru koor la amee loolu noonu te loolu xam ngeen sëñ bi boo xoolee xasida yim bind at yi jiitu mu koy gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ci ba taay lu mel noonu suñu borom di ko ñaan salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfi qalbil jarih yaminu rabbi liqaahu ahab yu mel noonu fu mu toll daal di tudd di wax ne daal lépp lu mën a am ci kaw suuf gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal yaa sayyidi yaa Mustafa yaa zanna daa wax ma boobu am na beneen bi mu naan inni la dal baabi kal masfuudi fi xarani na nga yëg ne maa ngi ci bunt bi mel ne kuñ fi jéng rek te na nga xam ne nag du ma fi jóg lu dul da ngaa génn ubbil ma waaye loolu lépp mujj na wax ne sëriñ suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko baaxee mu gis am na sax fu mu koy waxee ne ko xam naa ne li may ñaan woyofut waaye nag yow dara diisut ci yow kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa algabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz jamono ju nekkat maa ngi la doon ñaan naan la damaa bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa ne li may ñaan nag rëy na woyofut waaye nag yow xam naa ne dara rëy ci yow suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne yitte jooju mu jugee woon moom sëñ bi moo ko may li mu am lépp mooy li sëñ Basiir di wax ne sëñ bi xuliqa rabbaaniyan mooy dañ ko bind mu ko xam daa yàlla rek mooy bi mu ne bërit xam na ne lépp ci loxo suñu borom la nekk te mi suñu borom ma doon joxe démb wuute ak suñu borom mu tey mii mel na mi la mu xam loolu tax ba lu mu koy ñaan lu ne la ca gën a rëy la koy ñaan waaye nee na dañu ci di ko def noonu ba suñu borom baaxee ko mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Touba ci nag nee na bi mu koy gis wala sitrin raqiqin shaffaf
mooy lu mel ne ab rido lañ doxale seen diggante moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy gis waaye nag gis gi am na lu dox seen diggante lu mel ne ab rido bu xaw a woyof tuuti sëñ bi su nee na rido boobu suñ borom ma bëggoon a dimbali sëñ bi moo tax mu def ko ci ndax rido ba dafa tax ba mu ca jógee rek day daal di gëm ne fi mu jàppoon ba tax ab rido rek dox diggante ma yonent sallallahu alayhi wasallam bu ci jàppee tuuti rek jëmmi rido bi dara dañ te nee na diggante bu gàtt lañ ci tegaat ci at ma ci topp rek ci la gisee ak moom ba jaayante ak moom yoonu géej gi kon ci biir weeru koor bi ci la te xam ngeen dañuy wax ci ahlu tasawuf ne fekk gisagoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran seetaane yàqal la weesoogut ak loo sori fekk gisagoo yonent sallallahu alayhi wasallam jaxaran moom seetaane yàqal la weesoogot boo ko xasee gis nag jax na loolu sëñ bi nee na mi ngi ko defee fii ci biir Touba gi te xam ngeen yemut foofu sax dafa yemut ci gis googu noonu waaye mujj gi muy wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw di ko seet gis ngeen ba ci daarul man naan yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu ne yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw na seet si ko ba mujj sax ci gànnaar ci Daksasine nga xam ne mooy fukki at ak nangam ginnaaw bi mu gisee yonent sallallahu alayhi wasallam mu wax ne la ma doon ñaan ci ay Sasine suñ borom defal nga ma ko ren ji ci Daksasine mooy lan mooy daama rasulullahi nusba ayni ne ko la ma doon ñaan ci atum junne fukk ak benn defal nga ma ko ren ji ci atum junni ak ñaar fukk ak ñeent mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi sama bët teggitootu ci moom jamono ji ne maa ngi koy gis nga xam ci lay mujj di wax waxin yooyu bu ñu ko waxee dara mu ne mu dugg génn ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam wala xaaral ma laaj ko sama borom bu duggee génn ne nee na nangam loolu ci biir weeru koor gi ci la loolu tàmbale woon ak it wirdu Maaxuus gi nga xam ne li ko suñ borom jagle ci la bokk loolu ci biiru weeru koor yu la ko suñ borom jox ci ñaar fukki fan ak nangam ya ci li gën a siiw ba mu waree ba am juróomi fan mu doog koo jox njaboot nga xam si ñam sat jaxate nee na ci gànnaar lañ ne bi weer wi di bëgg a jeex am na bi sëñ bi romb ma ne ma Hamzatu dafa am lu ma suñ borom digoon na nga ma ñaanal ma jot si ñam sat nee na ma ne ko xanaa daraja ji may am ba di la ñaanal loolu yaa koy def ci man nee na waaye ay fan yu néew lañ ci teg sëñ bi romb ma ne ma loola jot naa ci bi ñu waree ba am juróomi fan nag ci la jox njaboot gi wirdu Maaxuus gi muy may gu rëy gu ko suñu borom baaxee koo xam ne waxuma ñi mu bokkal waaye ñi mu bokkalu sax ci gox bi yëpp kenn mosu fee dégg ko fa am jëlal naa ñi mu bokkal waaye ñi mu bokkalu sax kenn mosu ko am du ay maam du ay njaboot du ay ñeen nga xam ne ku xeexal du diina ba tàyyee am na ci digal bi yëpp waaye ñu amee daawaat ci biir tariixa la ñoo fi amoon waaye tariixa fi ko nit di amee mooy ñu jox ko lum tarbiya loo xam ne moom lañ ko njëkk a jox ci gaañu baax nga xam ne sëñ bi mu ne bëreet nekkoon ci tarixal xaadiriya ba yàgg mu wéy bàyyi tarixa yépp nekk rek ci li ñuy wax tarix bi ndax xam ngeen tarixa yi ak tarix bi bokkut tarixa yi ci biir tarix bi lañ nekk fi mu ne am na ay nit yàlla ñu mag yu ñu xam yoo xam ne ñenn ñi sax sëñ bi da leen tudd ci ay mbindam nekk ñu woon ci benn tarix waaye ci tarix bi lañ nekkoon nag nga xam ne sëñ bi mu ñëwee ba ay Sasine googu dafa wax ne mbooleem ñi ma daan topp muy bi mu gisee yonent sallallahu alayhi wasallam rek daa soppi ko xam ngeen lu bari ci ay taxawaay ne ñi mu daan topp ñëpp di ñaan ci seen barke bu fekkee ay weer lañu woon ak ay biddiw tey gis na jant bi dama leen jox mooy boole naa leen moom saa bu ngeen demee ba yëfi tar ci moom na ngeen génn xupp noonu te dugaat nga xam ne weer ci biir yoonu géej gi bari na ay xew-xew yu bari yoo xam ne ahlu Badr feeñu nañ tubaab yi xupp leen ñu gis ñu mag ñu war ci ay fas nga ba ay jaaseeg yu mel noonu gis ngeen sax ila nasrina qad saara'u ma quyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salam ak yu bari yu mel noonu waaye sëñ bi wax na ne ci biir weeru koor ahlu Badr ñëw nañ siyaare si ma ci sama kër ñëw seet si ma fii ci muy bi mu nekk njaareem muy inna allazina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zaili wajhi malhaba bi faydaan ne ahlu Badr ñëw nañ sax seet si ko am na feneen fu muy waxee sax naan kullun wa kullun zairun li watani li xaala rabbi ma bihi yarbitu nii kullun wa kullun zairun li watani ne ñoom ñooñu xeexoon Badr suñ borom defal na ma loo xam ne ñoom ñëpp ñee nañ ma ci ba ñoom ñëpp ñi ngi ñëw fii ma dëkk di ma seet si ak di ma siyaare si ak di ma ndokkeel ci may yu bari yooyu suñ borom may te ci biir weeru koor rek ci la ko mayee ba ci kun fayakun nee na ci la ko suñ borom jëlee mbiram mépp dugal ko ci jox ko kon yu bëree bëri la daal yoo xam ne boo ko toppee waxtu mën naa gën a gudd li ci des mën naa ko bàyyi xëy na suñu Ahmad moom bu amee lu mu ci war a dolli wala lu mu ci war a jubbante ci waxtaan du ñàkk ay njuumte yi fi nekk xëy na waaye ci tënk daal buñ doon wax ci lii mooy xam ne weeru koor weeru màgg la ci lislaam màgg boobu mu màgg ci lislaam moo tax jullit ñëpp war ko fonk moo tax sëñ bi fonkoon ko lool sëñ bi nag fi mu jaar ak weeru koor day mel ne résumé bi yëpp am nañ ko mooy moom ci boppam bind na ci lu bare ci soññ ci jaam yi ci ñu góorgóorlu ci bu ñëwee moom ci boppam it bu dee juróom la ci bind jëf na ci lu ëpp téeméer ndax sëñ bi loolu bokk na ci moom li mu ràññee ko mooy day wax tuuti jëf lu bari sëñ bi toujours booy xool ci mbiram ci wet gu ne li muy théoriser li muy pratiquer moo koy ëpp mooy lim jàngale ci weeru koor ci fonk ko ci bind ko
lim ci jëf moo ko ëpp fuuf te it kooram yim wooree fii ci Touba ak yam wooree ca Gabon ak yim wooree ci Njaaréem benn la yépp rek suñu borom képp la ci dàkk te waxtu wu ñëw mu fexe mu yóbbaaleel ko lu baax lu bare bari kon loolu it fës na ci biir waxtaan wi waaye mbaax ak suñu borom gi it feeñ na ci mooy ne ku jëf moom suñu borom dina la fay bi sëñ bi góorgóorloo noonu moom suñu borom bi mu koy fay nag fay na ko ci ni mel moom suñu borom subhanahu wa taala mooy ci ak mbaax ci sañ-sañ ci kàttan goo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem moo tax defal na ko ci nee na jox na ko ci alxuraan jox na ci kun fa yakun defal na ko loo xam ne ku suñu borom tànn ñëw nga di ma siyaare si ak di ma ndokkeel ngir may yu bari yi ma suñu borom may defal na ko ci mbirum boppam defal na ko ci loo xam ne jagoo na ko moom sëñ bi ak yu bare yoo xam ne waxtaan wi xëy na matewu ko ci gàttal rek loolu laa bëggoon a junj ci fësal njariñ loo xam ne weeru koor am na ko ñu war koo bàyyi xel di bég bu baax ci tomb bi ak barab bi ñu woo ngir ñu waxtaane ko te leer na ñu ne ñu ko dàq rek ñoo fi ne buñ ñu fi woowee rek xëy na bëgg lu baax ak yéene ñu lu baax ak yéene ñu ak yiw rek moo tax waaye moom ñu ko def bari nañ fi lool macha allah fii ci barab bi ci njaboot gi te ñu bokk ci ñun ñëpp ci njaboot googu noonu di xanaa rek ñaan suñu borom dugal ñu ci kuréel googu di Safinatul Amaan rek nga xam ne ku ci dugg sa lépp mucc sa lépp baax ak it fayal ñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii borom penc mi nga xam ne it liggéey na lu bare ci wàllu xam-xam ci yoon wi loo xam ne xëy na nag mbooloo mi jotaguñ ci loolu moom sëñ Bass am ngeen ci ndimbal bu ngeen ñu ci war a dimbal bu baax waaye sëñ Bara bokk na ci ñi nga xam ne maanaam nujuumul majhuulun ñooñ ci lañ bokk ñi nga xam ne wax dëgg ñu liggéey lu bare lañ ci lislaam ci rawatina ci yoon wi rawatina ci mbindum sëñ bi ak njàngaleem sëñ bi rek tam njaboot jotaguñ ci day mel ne sëñ Bara wetu baatin gi moo gën a fës sax wetu xam-xam gi nga xam ne lu bare loo xam ne léeg-léeg rek nga dajak dara lu mbind léeg-léeg yow sax nga am ay gàgg yu bari yoo xam ne boo delloo ci mbindam mu gàggante la ñun maa ngi fàttaliku bi ñuy liggéey ci Irwaaw Nadim bu sëñ ma Lamin Jóob Dagana bi bëri na ay gàgg yu bari yoo xam ne ci dalil xaayir lañ mujj lijjanti ko bañ ko gisee te boobu xamuñu woon ne sax dalil xaayir am na waaye yàlla def bis rek ñu dajeek moom waaye mu gàggante ñu ci yu bari yoo xam ne yooyu daal turaas la ndono la loo xam ne ñëpp ko bokk waaw gën a jege gën a yey nag mooy am bu ko defee nag su boobaa ñi gën a jege ñooy am responsabilité ci tasaare ko ba ñëpp jot waaye jàpp naa ne daal baaxoon na buñ mënta dajale amaal yi sëñ Bara def yëpp ñu am luñ ci dajale génne ko loo xam ne dana jëriñ njaboot gi te loolu dana doon xidmaal ko dëgg-dëgg daal loolu moom jàpp naa ne moom ci gën a taxaw ci yuñ ko war a liggéey la ci la bokk maa ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi lépp lu ci jub rek amoon naa yéene mu gën a jub lépp lu ci jubut it moom du woon sama yéene maa ngi siyaare bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ak suñu wajur rek ñëpp rek di jégalu kàddu gi ñi doon yëkkati seen kanam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hamza TV seenu bay Hamza jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV seenu bay Hamza ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma